PRODAP programme de développement de l'artisanat Bargnois di wéyal liggéey bi waa mairie bi door jëmale ko rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tailleur yi gannaaw ab loo bu jëkk di juróom benn fukki nit yoo xam ni ay tailleur lañu joxoon nañ leen ay machine lim bu ni toll la ñu jëlaat rek jukki leen jox leen ay machine yu mucc ayib di ay U20 ak ay piqueuse lépp toll nag ci téeméer ak ñaar fukk bi lim bi commencé ba tey li la tax tailleur yi ñoom góor ak jigéen duñu tàyyi di rafetlu projet bi nga xam ni mairie bi yëkkati na ko jëmale ko ci seen wàllu liggéey. maa ngi kontaan ci organisation wu tey bi kontaan naa trop parce que commencement bi dañu foogoon ne ay naxe la mais biñ demee ba si biir xam nañ ne lu dëggu la may gërëm monsieur le maire moom ak ñi koy jàppale ndax defal nañu loo nga xam ne lii ay maire jaar nañ fi te defuñu ko kon ñu siy kontaan di ko delloo njukkal di ko ñaanal yàlla may ko lu kawe njortam ñu ngi kontaan ci moom trop di jaajëfal ñëpp di kontaan ci yéen. gis-gis ma ci am mooy gis-gis bu mbégte ak contentement parce que gis nga artisan buy jàng métier bu nekk bëgg nga yor nekk responsable mooy nga beru ba yor sa matériel di liggéey sa bopp mën nga beru lu yàgg am matériel boo xam ni sax doo gën a ba da nga ciy jàppandi koo nga siy jàppandi di liggéey pour dajale loo jëndee matériel bu gën a baax mais tey boo gisee koo xam ne nii kat surtout maire boo xam ne nii dafa am yéene si population moom bëgg ñu développé wu mun la yow kat yaa ngi doon dajale machine buy jar fanweeri junni kaay ma defal lu gën a gaaw pour nga gaaw am machine bi dinaa la ko defal fukki junni ak ñett la sa des man dinaa la ko gàddul loolu vraiment dafa am mbég dafa am solo loolu mooy bu ma la lay may jën kànja moom la fi ñuy jàppe jën jàngal la jàpp jën ngay jàpp jën comme di yóbbu sa kër bay mayee sax loolu la monsieur le maire def muy lu am solo ñu am si mbégte lool. ñu ngi koy jaajëfal ci programme bi nga xamante ne taxawal nag ñuy remercier bu baax Youssou Dione bi nga xamante ne moo nekk EMIE ak waa EMIE bet parce que gis nañu li ñu leen dénk matale nañ ko am nañ ci taxawaay bu mat sëkk di ñu ngi jàppale zone Bargny ñu ngi jàppale bépp artisan bu nekk Bargny ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen remercier di leen ñaanal yàlla di ñaan yàlla le maire Guèye Abou Ahmed Sène ñu ngi koy jaajëfal bu baax am nañ contentement bu baax ci li nga xamante ne moom lay defal association tailleur yu Bargny yi nga xamante ne ñoo fi nekk. liggéey bi nag bu jaaree yoon rafet lool kër gi di EMIE di maison de l'innovation et de l'entreprise loxoom génnu ci. ci xalaatam bu rafet ñëw ne dafa lancé benn projet bu ñu naan PRODAP na bu ñu ko defee dañu njëkk def li nga xam ne mooy première étape bi dañu def recensement bu ñu recensé li nga xam ne mooy coiffeuse yi recensé tailleur yi toll woon ci 216 léegi kii di monsieur le maire ne day def première phase bi nag ñu joxe fi li nga xam ne mooy premier lot de machines yi mu nekk à 60 machines ñu joxe ko premier lot dugg ci deuxième lot bi moom la ñuy def tey jii muy 60 machines yi complété 120 machines pour boucler première phase bu ko defee ñu door a dugg ci deuxième phase li nga xam ne mooy coiffeuse yi aussi bu ñu leen recensé defal leen formation ba pare defal nañ leen li nga xam ne subventionné leen à 35% ci crédit municipal boo xam ne intérêt bi 6% la ñu koy fay te yàlla def na bu ñu duggee ci ak mbas mi nii ku nekk xam na ne liggéeyoo monsieur le maire teggi loolu aussi ne leen ñu xaar ba ci kanam wa yàlla def mbas mi jóge fii incha allah fii dans 6 mois la leen may pour ñu noppalu tuuti bu ñu paree foofu daal di rafetlu bu baax a baax di nga xam ne mooy formalisation parce que entreprise yu Bargny tey commencé nañu grâce à EMIE ñu commencé di développer seen bopp commencé di ñu leen di accompagner si li nga xam ne mooy formalisation di leen former aussi si li nga xam ne mooy wàllu formation en gestion d'entreprise kenn ku nekk xam nan nga mën a yoree sa entreprise lépp EMIE mu ngi leen koy defal te ñoom aussi nangul nañ ñu ko bu baax a baax ñu leen di gërëm di leen sant. cérémonie bi xumbute dagan la def artiste bargnois bi wala artiste lébu bi toj jamono di Onyanga moom it a ñëw andi partition am
bon marché njëkk a xëy. ah la ah. dama am laa xamante ne. dama ko yëg. waaw te aw yëgu la. lan laa yëg. li ma gën a naxar si aw moo la aw xamula la actualité. waaw. la ko ñàng ak nit da la déglu. actualité. neel benn. waaw kay ma kay. machine yi pour ñaan la machine yi de. aw daxa ëppal doo teey. yàlla ci may benn de. lan la ma solo léegi du garaam bu ba keppal ma. keppal ma. téere yi nga ñëw. téere fan. yaboor ñi. machine aw bu sec la. ah monsieur le maire daal kii téere bu bàyyi no. aw bi sa baa xebee ñëw la aw. ci machine aw bu sec joxe aw. man ku jëlew ma de. baa xebee rek ñëw la. moo tax moo la benn affaire. machine yi moo joxe nii. temps yi xool leen li moo sañse. dañaa delloo du ko téere yi la. dañu ay mën bés. lii du fi yem bu ñu dégloo maire li muy wax moom Gaye Abou Ahmed Seck mooy machine yi dina ci dolliwaat leneen. tey dañu ñëwoon ci ñaareelu phase bi joxe 60 machines aux tailleurs de Bargny may fàttali ni programme bi mu ngi tudd programme de développement de l'artisanat bargnois ñu woowoon leen ay jamono ci gannaaw jox leen 60 machines tey ñu joxewaat 60 muy 120 machines may fàttali ne 216 tailleurs moo am Bargny mu mel ni des na à peu près 96 yoo xam ne bien sûr dinañu ñëwaat pour jàppale leen wax ni loolu yi def nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taximan yi def nañ ko ci ñi yor les salons de coiffure def nañ ko ci mool yi te ñu ngi koy waaj a def ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les entreprises les menuisiers mu mel ni renouvellement outil de travail bi am na ci solo mais li ci ëpp solo mooy la démarche de développement économique de marketing moo tax ma gëm ni dinañ sori parce que ñoom am nañu xam-xam li leen manqué woon certes mooy ñu accompagner leen ci structuration ci formation ci marketing pour ñu mën a gën a ñoŋal seen liggéey te loolu la maison de l'innovation et de l'entreprise bi ñu créé am na ci taxawaay bu rafet may gërëm Youssou ak ñëpp ñi mu àndal di wax ni tey jii ñun li ñu jàpp mooy artisanat mooy ëllëgu Bargny pêche bi ñuy wax artisan la transformation c'est de l'artisanat première entreprise de Bargny c'est l'artisan loolu moo tax ñu teg maison de l'innovation et de l'artisanat l'innovation et de développement économique bi nga xam ne ni moom mooy structurer formaliser accompagner au développement ba noppi teg benn kuréel muy le crédit municipal ñu ànd ci ak la MECAP tey jii li nga xam ne ni mooy xaalis boo xam ne lebal nañ ko entrepreneur u Bargny mu jógee ci partenariat boobu ñu am ak MECAP toll na 75 ba 80 millions donc mu mel ni rek dañuy continuer liggéey bi gëm ni ak lépp li nga xam ne moom moo am suñu département loolu yëpp c'est de l'artisanat bâtiment ku ko wax yaa ngi wax maçon yaa ngi wax électricien yaa ngi wax tous ces corps de métier ñu gëm ne ak marché yi am fii bu ñu leen jàppalee accompagner leen incha allah dana mën a sotti te loolu dafa nekk loo xam ne day méngoo ak li président woote. parce que président dafa wax démb ñun ñëpp dégg nañu ko mu ne collectivité territoriale yi dañoo war a am taxawaay ci li nga xam ne mooy développement bi projet yi nga xam ne état mi ngi koy nas di leen ko jàppale pakaseen liñ ci séntu du ay ñu jël ko di ko def ay fonctionnement mais ñu jël ko def ko investissement loolu mooy investissement bi mooy lii nii mu mel ni avec tous les dispositifs jàppale nañ pêcheurs yi président def na ko jàppale nañu yeneen artisans yi ñu nit ñu ñëw ci suuf ànd ak ñoom rek pour compléter loolu nga xam ne état bi def na ko mu mel ni ci kaw ak ci suuf daal bu ñu àndee ak ñi nga xam ne ñooy les acteurs bu soobee yàlla dañu mën a am suñu objectif. L'évaluation n'est pas encore tout à fait au point parce que c'était il y a même pas soriwul woon bi ñu ko joxee il y a même pas un mois mais comme ni ma waxee du ñu toog weer te woowuñu leen ku ne te du ñu toog ñetti weer te demuñu seeti leen. te chaque mois nañu am ak ñoom réunion chaque corps de métier di évaluer fan la toll képp koo xam ne dafa xaw a sooxe ñu ànd ak jël du ñu bàyyi kenn gannaaw kenn une bonne organisation solidarité cap vers le développement. mu mel ni tamit ni Prodap bàyyiwul benn secteur d'activité. tailleurs yi ñoom ñu ngi taxaw temm ci seen association nii dinañu gën a jàppoo liggéey ba jël li di ñëw fii ci Bargny yëkkati ko ci kaw a kaw.